sen fete fete biñ def kérok cioli ni cour cioli bari lol modlo est-ce que meuna rééditer exploit bi nga xamné def nako ci amabalé ak boyna lolu mu nek une question bo xamné ñu koy poser cioli ñu bari né site dafa ñew pour jël couronne roi des arènes ndax site da fay daan ki nga xamné moy modlo moy ñu xamné wa keur modlo lolu lañ wax wa keur ki kon site bu nga gis Max Bergane ni man ko waxe donc mu daldi def sorti ci record bu tay neena sul site dané modlo du jubilé lolu lu muy woné moy du don bétel ci mom pour site dan ki nga xamné site dan voilà. Allô, salam alaykoum. Allô, salam alaykoum. Allô, salam alaykoum. Réseau bi lay doon wala allô, salam alaykoum. Serigne Ndiaye. Allô. Ko melni dafa am problème mu xamna réseau bi ñu kuy rek bu ñëwaté rek ne ngeen wax ñu Hassan mais fofu lañuy daralé suñu xarit suñu dernier invité bi di Dalba Salih Bala nak waye Dalba lañ ko gëna xamé néna tout temps do xam bokoy présenter ndax ancien mbeur ngay wax ndax manager ngay wax ndax coach ngay wax ndax promoteur do xam ndax sax reporter ah manam c'est vraiment un homme multi dimensionnel au mille casquettes waye mom bokk na ci nga xamné vraiment donc content na ci mom trop ndax vraiment disponibilité bi mu am vis-à-vis de ñun vis-à-vis de émission bi waye cër bi mu jox wa alburakh wa baye ak ñep vraiment ñu ko ci ñeureum ndax xam nañ né fa mu joggé dafa fay del ak ndox amuna ngant de vraiment baña ñu mais il a tenu à être là jall ba ñu koy do diko dia allô do mel ñu ñogul jall ba ñu lay ñu di la ziar di la jox nga allô assalamu alaykoum allô assalamu alaykoum maalum salam abou ndour wa serigne ndjay naka mu ñu ngi lay nuyu way lu bari ñu lay ziar da melni keur mossar bi nga nek ndox mi tay mo len xaw dominé ha mo nga xaw teunk de motax ma ngi don sétan sen plateau bi mais neena lol aha oui aha mané dafa melni keur mossar tay ndox bi moko xaw moko xaw nangou de tay wala xawna fa bari gay aha oui ñu ngi lay nuyu di jël ziar di la wax né ñu ngi jëm ci benen combat ken du len wax événement ciel nak tam ngeen ko modlo tam na beuri ay ko ay événement yu mak mais dafa melni bi dama deg assise kérok mu nan combat bi mom la modlo gëna fonk ci carrière bo lol nak xamna waxil la wala lu ngeen gëm la serigne non lu ñu gëm la aha gëna bala ñu commencé ñu ngi don sétan plateau bi ñi ñi nek ko ci ne melni amadja ñu melni le champion balle diouf dog mom suma balla la dafa leer oui la nuy yow abou ndour yow tamit inshallah ah di la xamal nak combat biñu jëm lu la as wax lu leer la combat biñu soxla la buñu fonku sax lan mo waral mu door combat bi ngeen gëna fonk ci carré lu ko waral lolu parce que dañuy doga nek favori ah de ngeen di doga am combat bu ngeen nekké favori waaw yi passé yeb de leen doon wax nan sen adversaire moy le favori waaw ok sénégalais dañ ñoo ñaax quoi xam nga luñ la def favori mom waaw lo ci liggéey rek doyul fan la modlo tollu ci liggéey tay tay xam nañ ne bokk na ci mbor yi gëna fonk entraînement loolu ku ne xam na ku mais non tay bu doon tay la ñuy préparer nañ tay aha té na nga xalaat ni modlo mom lay aborder combat ak site vu que site dafa ndjol té vu que aussi adversaire la bo xamne mi ngi doora beurek mom mu nek combat bo xamne ñu bari comme niñ ko waxe dañ ne modou moy favori mais ñu bari dañ japp ni aussi combat piège la est-ce que ti lolu yep aussi yeen ngi ci baye xel ak modou naka la na prépa aborder combat mak at site na xam nga combat royal té ñun suma joomul bari nañ ko 4 fois bari nañ ko ak bombardier perte ko ñoo am sel gagne ko bari ci ak ama balde bari ci ak boyna kon site dañ koy dalal rek bu ñëwé jour bobu na xol mom lamu indi
ñu boole ko ak lañuy indi ngeen boole ko ak mom daal di daal waaw mais yeen seen confiance bu ëpp boobu far ngeen ko tek Serigne Ndiaye da ngeen xeb Serigne Cita wala da ngeen ko mën da ngeen ko ëpp doole da ngeen ko dàq bëre dàq xeex wala non non amundul en fait espoir mental moo koy def mental bu baax moo koy def oui te ñun mental boobu dañ ko am Mais est-ce que mental doy na mental kessé kessé du doy na ci yenn combat yu mel ni parce que ci tane ko mel ni de ko bëgg de combat ci te ma en fait gis nga lamb waaw bari bari ñi ngi perdre sen combat dem ba ci bir geew bi perdre sen combat mental mo len man mental bop bu baax waaw te yeen am ngeen ko dama am dañu dama am ben affaire bo xam dama ko sétan ci lamb di passer lamb daw muy digënté Arafat ak Buy pour vous dire vrai Sénégal waaw kérok bi Guy gi sumé ko sénégalais yépp la nax amul kuy sénégalais ku taxawul té Guy gi naxula té naxula parce que fiñ ko fogon ak ak fi mu dik parce que da lan dem sal tok ngay gis loxoy ñu yëngal loxoy rek bu sa juk nga né Guy gi paré na paré na mais buñu sumé ko ñepp xam nañ ni Arafat waru ton sax sangu défétu boutélam sax waru ko won laal bañ kay aj waru won taal lamb ci waaw OK yeen lolu du len dal de ci combat bi kon cité yeen non ñun dañuy téla paré légui yow cité waaw CNJ 17h demi lay ci 19h demi lay ci le grand combat waaw écart ñun 19h pile bu sobe yalla dinañ paré combat bi di ngeen tak di ngeen sangu di ngeen tak wala ni ngeen defon ngeen defat non ba ñu indi wat ngem lu son li rek ah on ko zoom mi légui sax na arène nationale ah walu je jeune qui vit quoi je jeune qui mbokh mi hein jeune poussin waaw waaw legui yow cité ak ak modlo kar mo dak xex awndour waaw limo waxon rek la wax mako mën waaw mako bu dole mako dak xex mako dak beure fima jaar ci plan de carrière jaaru fa mais serigne est ce que nang nga ben affaire waaw toujours bon waxuma ci contexte combat bi quoi par rapport ak site ak yoy nonou dañ ne toujours ndanan un super champion tourné mo koy dan yow xala ni combat bi combat piège combat piège la mais piège bobu gawuma balat nañ ci dal parce que parce que site mi ñu gis delu na John Wara non mais lamb combat bi combat piège la mais piège bobu non digg sa rek bobu gawuma ñu dal ci te site len day ñew de site len day ñew dajji parcel 1 ba 26 non mënu ko famu yam falay yam jox ak probaso falay yam diana diana mythique bi ban place la am ci combat bi Serigne Ndiaye mythique bi waaw ñun de suñu côté 1% la am 1% la ci am wa li dess ligey la li dess yeb ligey la wa ba lolu woor na Serigne non baña woor man mythique même bu modou di tak galla ci joxuma won pourcentage ci lamb ñëpp xam nañ ko man mais nag way ci ñun Sénégal lañ nekk ñaan fii lañ ko fekk am tey jii booy génn di dem sax même boo demul ci Serigne bi nga taxaw ne yaay booy ñaanal ma wax say mbokk ñu ñaanal la kon ñaan lu fii lañ ko fekk liñ ci war a def ci xeex lay jeexee wala ci bëre pour yéen selon yéen non dañuy bëre dañuy xeex dañuy bëre fu muy jeexee laa lay laaj ci bëre wala ci xeex non ci bëre non door mu daanu sax mën na ci am nga naan ma ci bëre ci bëre waay maanaam aborde combat bi moom bëri ku ko ci ku ci ñëw aborde gëmm ni da ngay xeex mën nañ la door nga daanu ok waaw doon ngeen tàmm léele am combat dem ci foofu la ñuy jeexalee peut être ak yow am combat dem bitim réew liggéey mais bi pas dafa mel ni diggante La Crosse ak Duni ak équilibre fii ngeen ko jàppoo de wala non ñun suñu combat yi mujj yëpp sax fii lañ ko préparé ñetti combat yi ok combat yi mujj yëpp fii lañ ko préparé amundur en fait Europe boo gisee ndox mbëri dafa dem waaw récupération bi lañuy gën a soxla ok en fait carrière am na foo xam bu fa tolle boo ko téye sa loxo récupération bi ngay am Europe di fay ay 7 millions 6 millions pour entraîner bon boo toogee fii loolu war nga ko mën a def fii waa parce que tey jii Europe amul mbër mu fay dem di entraîner te doo fayre da ngay fayre ki paye beaucoup d' argent booy ñëw bëgg a jënd ay équipement jënd ay kii yow de ce fait que yow
cachet bi ñu lay jox bo amu chance 15 millions di nga ko dépenser bo démé entraîneur wala 10 millions c'est trop. D'accord légui la toute dernière moy réro bi ñi dégg ci étape modlo bi lu am la wala papis bu xarañ ak tout ça lolu lan la lu am la wala non non man xam nga chaque jour rek lima ci wax lay wax entre papis ak modlo digënde papa la ak dom. OK tay di papis ku ko xam ci ginaaw yalla ak yonenti modlo tax kon fofu ñom réro papis dafa dem voyage dem il est en dafa dem Italie actuellement mu ngi Italie. Ah, mon Italie. Mais il faut pas bouder. Mon Italie, il faut 19, pèse ou pèse, il faut aller. Wow. Il faut aller à Modena Andakmour. Inch'Allah. J'en suis sûr et certain. Que ni tu te dis que tu combats avec le soubassou de Andakmour. Il faut aller à Def Mongaï, il faut aller à Def Mongaï. Non. Ok, à vous.